أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على سيدنا محمد بآله وصحبه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki Sénégal mbokki àdduna jataay mbégte bii ñu nekk ñu ngi ñaan yàlla jullit bu ci dab ku ko tombel rek na nga ko déglu ba mu jeex ngir mbégte jullit ñëpp tabbi gi muy tabbi ci say nopp ñu ñaan yàlla borom bi yàlla na yàlla yendoo la ak mbégte fanaana la ak moom saxala la ak moom ndax mbégte gi mbégteeg daara la waaye mbégteeg alquran waaye mbégteeg jullit ñëpp mbégteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbégteeg sa borom yàlla subhanahu wa taala mooy ban mbégte tey fii le 15 janvier 2025 liggéey bu nga xam te ne si waa Sénégal waa àdduna dañ ko sumboon yàlla dogal liggéey bi mat ci loxoog jullit ñi yàlla dogal liggéey bi mat ci loxoog jullit ñi waaye yàlla dogal liggéey bi matin wu rafet ci loxo jullit ñi loolu nag moom nañu ñëw rek di jëfee waxu suñu borom bi mu ne woon la in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna adabi la shadid moo tax tey ñu ñëw dajaloo fii fa seeni ànd ak yéen sant suñu borom subhanahu wa taala ci mbégte daara ji ñu tudde daara ju mag ji ñu tudde almultazam nekk fii ci Louga njiit mi di jàmbaar di ko nit ñi xam di borom Pastef dellu sa Sini Diagne mu am liggéey bu am solo boo xam da ko yëkkati woon fii ci Louga ci Alceri 2 ànd ceeg mboolem Serigne Daara Louga yi waaye mboolem ndey Daara Louga yi ànd ceeg ñoom ngir ñu amal ab taxawaay ci këruk alquran gundun jënd këru alquran googu nag mbokk jullit nañ leen di wax ne yàlla dogal na tey jii ci 15 janvier 2025 ci nañu war a jébbal la desoon ca liggéey ba borom daara ji toog nga xam te ne si moom mooy borom kër gi waaye biñ ko woowee ba mu ñëw ndeysaan ca mbaax ga la ni na ma ca meloon ca jiitu ba kenn xamuma ci leen daal laay ñaan rek nañ ma ñaan dagaan ñu bañ ko génnee ci nataal yi waaye ma ngi nii toog ànd ak ñun ci jotaay bi muy sëñ Modou ñu ngi koy ñaanal bu baax ci moom nañuy tàmbalee waaye tàmbalee ci moom ci sant ko ci gërëm ko ci dig bi mu ñu jox daanaka lu mat ñaari at ci fukki million ak juróom benn nga xamante ni si ku la ko mën a muñal ba pare jox la compte bancaire boo xam ne danaan la loo am juróomi dërëm ak fukki dërëm def ci man sama yónnewu ci heure bu ma tee rek ne ma mat na kooku moom na ñuy njëkkee ci sant yi ak gërëm gi gannaaw ba ñu sante suñu borom ña ngi koy ñaanal yàlla borom bi subhanahu wa taala yàlla na yàlla bareel ay kemam fii ci Louga waaye nag di sant bu baax a baax borom daara ji ndax tey mënoon na def ni ko ñëppay defee wut ay sàkkitam rek wëral koy yem ca bañ a yaatal liggéey bi waaye yaatal gi mu yaatal liggéey bi sëñ daara yi ci Sénégal jullit yëpp ña ngi ko ciy sant waaye nag di sant mboolem ñi nga xam te ne si ñooy fameem tàmbale ko ci waajuram mi nga xam te ne si suba ak ngoon ma ngi woon a kurusam di ñaan toog ci nen ni ko mag ñiy waxe ngir sama doom daa sumb lu nga xam te ne si yàlla na ci am ndam bon bàyyi ñu ngi lay sant di sant suñu waajur yi jigéen ñi ca kër ga ñoom ñëpp ak waa daara jaañ ñëpp nag nga xam bi ñu yëkkatee liggéey bi rek ñoom kenn ku ci ne jullit dafa bëgg ndam rawatina nag ab sénégalais ñooñ ñu ngi leen di sant bu baax seen li ñu toogee woon ak dëkkaan yi wër daara jaañ yëpp waaye nag ñëw Louga mbooleem ñi fi nekk ñu ngi leen di sant rawatina quartier bi ñu dëkk tàmbalee ci imam bi Baye Bàcc ak sëñ daara bu mag biñ fekk Sidi Ali Ba ak ñi mu àndal ci liggéey bi ñëpp chef de quartier bi ñu ngi leen di jaajëfal ñoom it taxawaay bi ñu am bi ñu yëgee ni dañuy jënd daara ji waaye nag di sant nag bu baax sant boo xam particulièrement nañ koy defal muy ndey daara yi daara yi multazam daara ji ci Louga ak daara ja ci daara jaaj ñu ngi leen di jox sant goo xam te ne si am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem waaye nag ku wax ndey daara am seen njiit muy soxna Zeynabou Sall moom mi leen coiffé ci région de Louga jàllale message bi ba niveau national ci Adja Suba ñu yóbbaale mbooleem kuy ndey daara mbooleem kuy jigéen tàmbale ko suñu dëkkandoo ba ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm waaye nag di ñëw ci góor ñi sëñ daara yi jàmbaar yi ñi xam dañu yor seen kurus di ñaan suba ak ngoon di ko ci jiital Serigne Ndiaga Mbaye mi xam moo jiite région bi ak sëñ Ibrahima Dramé mi jiite département bi ay taxawaay yu am solo ci communication baak ñaan yaag soññe yaag ba ci suñu conférence bii mujje nga xam te ne si ba ñu waxee jullit ñi liggéey bi des na 2 millions liggéey boobu fanaanul bon nag ñi ngi jaajëfal mboolem ku ñëwoon ci conférence bi liggéey ba nga ca def ak ku ko déggoon à travers les médias ba def ci sa alal ñu ngi lay ñaanal yàlla bu baax a baax waaye nag wolof dafay wax ni daanu dajul suuf waaye nag jàppal goo gis rek
am na ak waaye jooju nag il faut que ñu am ci ñoo xam ne si message bi bu yeggee wala liggéey bi bu gaawee wala liggéey bi buñ ci amee fit dafa am ñoo xam ne si dañoo taaw woon liggéey bi ca ñaan ak def ci seen alal ñooñu buñ ci njëkkee tudd ki nga xam ne si ba ñu yëkkatee liggéey bi avant ñu koy siiwal dañoo dem ci moom mu def ci ñaan waaye def ci alalam mooy Serigne Mor Diop bu Dakar Parcelles Assainies de unité 25 di góor gu baax demin ngeen fa dem fekkoon ko yaram yi xaw a sutante waaye lépp mu xam ni njabootam ñëw na am na lu mu bëgg góor gi ñu ngi koy ñaanal yàlla ak njabootam yal na yàlla dolli barke bi guddal fan wi dolli sutura bi bañ ca jógeet xam ngeen daara ji dafa tëddee nu nga xamante ni fii ci Sénégal da nga naan mooy Sénégal dem nañ ci sëñ Ahmed al Xayri Diop borom Ndar ak njaboot ga mu bokkal liggéey bi kër sëñ Mor Diop ñu dem ndeysaan ñu def ci lu rëy ci ñaan waaye def ci seen alal ñooñu ci kilifa mënta ñàkk moo suñu jiital leen ci liggéey bi waaye nag di sant bu baax a baax sëñ Mouhamadou Mbacke moom boo ko tuddee ci Louga yóbbaale na mboolem kër sëriñ si fi ne bàyyi ko ca këram yëg liggéey bi ñëw ba agsi def ci la mu mën lépp ba pare nag may ñu nopp te di ñu déglu te di def ñaan Mbacke ñu ngi lay ñaanal bu baax ak mboolem ñi nga xam say nawle nañu fii ci dëkk bi di leen ñaanal borom bi subhanahu wa taala moom buñ ko tuddee rek mboolem kilifa yi Louga yi dañ leen yóbbaale waaye nag di jaajëfal it nag moom xaadimal Quran Oustaz Alioune Sall bu Dakar nga xam te si lii biñ ko yëgeet dem ca fa buumu jokkoo ga ne mu siiwal ko lool am ci yitte lool kum xamit wax la ko bon ñu ngi koy jaajëfal ak équipe bi àndal Serigne Mansour Dia kooku moom dañ naan mention spéciale suñ ko sañoon dañuy def vidéo spéciale pour moom waaye dañ koy booleeg ñi yàlla wax rek wa kunu maa sadiqin mbooloo mu am doole moo tax ñu boole ñëpp waaye kenn ku ci ne mënoon nañ la defal vidéo sëñ Mansour di ku ñu ràññee ci mbir mi lool sax nga xam te ne si man nga ni liggéey bi bu doon fukk ak juróom man nga ni juróom yi moom moo ko gàlloo di ko ñaanal borom bi yàlla na ko yàlla fay waaye nag di jaajëfal bu baax Serigne Mañang Lo yàlla na yàlla fay ko moom it ci borom taxawaay yi am solo yi la ak Serigne Mbaye Sy Guèye moom xam te compte bi ngeen doon jaarale seen alal moom moo ko moom waaye kenkaayeri kër góor gi maam def ko lépp ba pare nag xam naa di ci sërëxal ay mbiri boppam taxaw ci saa su ne yal na yàlla fay ko Serigne Malick Diagne moom mooy borom daara ji waaye nag dafa fekk nag mag daa baax ci ëtt mag mu taaw daara ji la am ko taxawaay ñu ngi koy ñaanal borom bi bu baax a baax ak Serigne Modou Samb moom di sëñ daara toog ci suñu wet nii ci suñ côté ndeyjoor ñu ngi koy ñaanal bu baax mu taxawaay yeeg ñaan yeeg soññ yeeg lépp yal na yàlla fay ko ak suñu xarit Serigne Souleymane Bousso moom liñ soxla woon ci liggéey bi ci côté déplacement liñ ko soxla woon ci côté wax ak dox yëpp daa jël ndaamaram def ko ci yal na yàlla fay ko ci barke alquran waaye Serigne Mor Gueye Daaru Gueye sëñ Mor Gueye ñu ngi lay jaajëfal ak mboolem tund Daaru Gueye bi ak ñi ko wër taxawaay yi nga fa am yëpp rafet na Serigne Pape Dia moom nga xam rakk la ci sëñ Mansour Dia moom it liggéey bi ci côté waajur yi am njaboot ci daara ji da cey def le spécial waaye waajur yi bi ñu yégée ni kër gi dañ koy jënd ñoom ñëpp seeni koppar tardeetul waaye moom da caa taftal bu yónnee koppar dunduk gone yi daal ni moom fii kër gi matul saa su nekk rek buy yónnee dund gore yi dana ca toftal loo xam ci kër gi lay jëm yal na yàlla fay ko bu baax sëñ Abdoulahi Biyaay moom it borom it taxawaay yu rëy nga xam te ne si carte yi ñu doon defar ci wàllu fexe ba siiwal mbir mi yëpp moo volonté wu defar ko ba pare def ci alalam yal na yàlla fay ko sëñ Khalifa Diaw kadalika noonu di jàmbaar ci mbir mi sëñ Mansour Mbaye Dakar moom it noonu borom taxawaay yu rëy ci côté liggéey bi fexe ba mu yaatu fexe ba mu siiw yal na yàlla fay ko ak soxna Aïda Sakho moom it yal na yàlla fay ko ci jigéen ñi soxna Faati Bintu Rasoul Rufisque moom ñoom ñaar ñi ci ëpp ci ñi may wax nag oustaz mën naa ni tegoonteelu ñoom bët ba liggéey bi tàmbale ba ni mu mate saa su nekk rek dañuy fexe di ko yónnee ak ñi nga xam te ne si ñoo nekkoon Europe yoroon relation yi di ko matal ñëpp ñu ngi leen di ñaanal yàlla yal na yàlla fay leen di tëjewaat rek liggéey bi suñuy ndey daara di leen wax ni nag liggéey baa ngi doog a door bu ngeen gisee kër gi na mu tàmbalee woon ak ni mu mel da ngeen gis ni am nañ ci taxawaay borom kër geet may nañ ci lu rëy
ndaxte mbaar mii ñu toog tey di ko def bokkul woon ci kër gi waaye ci biir liggéey bi ci nañu jullit ñi sottale mbaar mi defaraat ci kër gi pentiraat ko jekk-jekkal nekkoon xale yi waaye nag bëgg nañoo ndey daara yi képp ku xam ne si yaa ngi defal yàlla ngeen xam ne nañu ànd ak ndey daara yi lii dañ ko bëgg buddi mu jëm kaw mbaar mii nii daa war a nekk 3e ndax xale yi dañoo war a am fu ñuy jànge am fu ñuy lekke am fu ñuy fanaan yooyu benn waru cee bokk ak sa morom bon nag toilette yet noonu fu mu fi nekk yi ci suuf dañ ko bëgg a yokk yi defaat ci kaw ba mu gën a yaatu nga xam te ne si daañu dem ba Alceri fii ñu nekk ak Louga jigéen dana fi mën a nekk góor dana fi mën a nekk daanu nag moo dajul suuf waaye bu ñu sañoon liste bi ñu doon yónnee ci Wave bi ak Orange Money bi ak compte bancaire bi kenn ko ne turam dañ koy tudd wax ci moom li ñu xam ci moom ñaanal ko yàlla jàll ci keneen moo tax vidéo bi mënta gàtt waaye bu ñu sañoon dana nekk sax 1 heure de temps ba 2 heures de temps sant ñëpp gërëm leen di leen ñaanal nag seen ndong lii di sëñ Aline Ngom li may kontaane ci taxawaay yi mooy waa Louga mention spéciale amuñu benn région bu ñu xam fii ci Sénégal boo nga xamante ne si lu matul ñetti at ñu jënd fi ñetti këri alquran bay door beneen këru alquran loolu moom Louga nañ ko gisagum bon njabootu Louga ñi ne ci biti ak ñi ne ci biir sëriñ daara yi ci Louga kontaan nañ ci yéen seen taxawaay yal na yàlla fay leen jaraw la kaay yéen waaw leen góore te nag ca kaw ca kanam balaa ngeen di ba daal na sëñ daara yëpp am dëkkuwaay bu ko defee nag wooteeg Louga ni mooy këru alquran mooy dëkk alquran daa war a feeñ ci njabootu Louga gi fi ne ndax kenn ku ne bu rawee ca maam sëñ Ahmed Sakhir loo defoon da nga ko xeeb wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuh. waaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ngi delluwaat di sof nuyoo rek ci suñu ustaas bi nga xam ne moo nekkoon suñu kanam di jeexal matal na lépp bu du woon ndigalu góor gi nga xam ne mooy suñu baay Xaatu Jaañ yebal ñu kon dañuy dajaloo Aliou Ngom li mu wax lépp ndax Aliou Ngom bi ñu commencé fekke na ko bi ñu jeexal fekke na ko kon yàlla na fekk lu bëree baree bëri dafa baax rek moo tax tuddul boppam waaye moom mooy bopp bi mooy geen gi waaye nit bu yiwee day làq boppam di wane nit ñi te ko amul mbaax doo mën a joxe mbaax Aliou Ngom mbaax rek a tax muy joxe mbaax di bàyyi daara ji bañ ko commencé di ko liggéey ba tey Aliou Ngom mosu cee bàyyi muy daara ji ca Daara Jaañ muy daara ji fii bu doon boppam a taxul muy def kon du àgg fii mu àgg waaye daal fu ci siini toll ñoom ñaar ñoo ko commencé daa baax moo tax mu tudd ñëpp fàtte boppam waaye ñun duñ la fàtte mukk waaye yàlla mi nga xam ne fàtte kenn du la fàtte yàlla yëkkati la yow it ba fi daara fi nga bëgg daara sa daara àgg fa yàlla yóbbu ko fa ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu loolu weesoo tamit dañuy santaat yàlla bu baax ndax yàlla moom dañuy ñaan leen ma may leen ngeen sant ma dolli leen kon ñu ngi naan yàlla alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulilah ala kulli haal alhamdulilah bi nihmatihi tatimu salihat ci xéewal yi nga xam ne yàlla defal nañu ko yëpp ñun gis nañ lépp waaye ñu naan yàlla nag ñu dolliwaat lu baree baree bare ndax li nga yor du jeex du xaaj te ñun alquran dong la ñu liggéeyal te alquran dong lañ fi nekkal ñooñ alquran dong lañ àndal bis bii nag bisu mbégte la ndax ku commencé loo xam ne ba nga koy commencé mënoo ci dara waaye nga wax ko ñooñ alquran ñi bëgg alquran ñëpp ñëw ànd ci ak yow ñi am ak ñi amul ñëpp ànd ak yéene di la ñaanal waaye sa wayjur wu góor nag daal cee jiitu kon nag ba nga xamante ni si lii yàlla def na ñu commencé ko ci bismillah ba àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin nañu santaal yàlla bu baax bu ñu noppee ñu sant suñu ñaari wayjur ñoom ñi nga xam ne ñoo ñu tette jàngal ñu yar ñu ba nga xamante ne si mën nañoo xam yoonu mbaax ba di ci jublu loolu jàllee tamit ñu Aliou Ngom tubboon daanaka du ma ci jaaraat sëriñ Maxtaar Jaañ bi nga xam ne moo nekk Kawlax xam ne moo jàngal seeni sariya lu ëpp ci sariya moo ko jàngal yar ko tamit ca Kawlax lu bëree baree bëri ñu ngi koy sant di ko gërëm ñaanam mosu cee jóg loxoom mosu cee jóg xelam mosu cee jóg lépp lu mu am def na ko ci boole teg di ko puus di ko ñemeloo yàlla na ko yàlla yokk taxawaayam yàlla na yàlla guddal fanam te dolli ko taxawaay li mu bëgg ci alxuraan ak xam-xam ak daara lépp yàlla na ko yàlla matalal moom sëñ Maxtaar Jaañ ak njabootam yëpp nag buñ tuddee ndeyu daara yi tudd nañ ñëpp Aliou Ngom tudd na leen kaca bopp ba ci umu xayri bu dee daara suñu yaay Marème Lo kon buñ leen tuddee ak ñi nga xam ñoo fi toog muy soxna Ayda Gueye ak soxna Anta Diop
ñoom it ñu ngi ñuy toog jotaay bi suñu wet ñoom it buñ leen tuddee tudd nañ ñëpp Baye Atou Diagne nag nee na bis bii nga xam ne tey yàlla matalal nañu ñu moom ku ci gën a ku ci bég moo la ci gën a bég ak suñu yaay Aïssatou Gueye nee nañ kontaan nañu bég nañu am nañu mbégte ci li nga xam ni commencé nañ ko te bañ koy commencé metti woon na lool waaye ñu ànd ko suñu mbokki julit suñu mbokki doomi daara ak suñu mbokki daara ba yàlla matal ñu ko tey jii kon nee na tey bisub cant la bisub gërëm la bisub sant yàlla la ñu ngi ñaan yàlla mi nga xam ni loo ko ñaan mu may la ko nga sant ko mu dolli ko ñu ngi koy ñaan nañu dolli bu baax ñii fi siin tudd nag wax dëgg yàlla ñëpp ay jàmbaar lañ ku nekk sa xel ak sa xalaat ak sa doole ak sa am-am def nga ko ci daara ji ba daara ji ak si fii tey ñun daal ñoom ñëpp ñu ngi ñaan yàlla na yàlla yokku leen ñoom ñëpp ba ñu yëg ko li oustaz Aliou Ngom wax nag ci bunt bi mu ni nañ leen fexe ba Louga na jël paie ci daara duñ fii bëgg a jëndal nit naka waa Louga jëndal loolu nag lu am solo la ndax xam na ni kon Louga dëkku diine la woon naka jekk waaye tey ba mag ñi dee jàlleet xale yi ñëw sampaan nañ ko fi bu baax a baax kon nag ñun ngërëm la ñu am ak cant tey moom la ñu am kii nga xam ne nag moo jëflanteeg sama rak Sini Diagne muy moo Diop man da maa ngi koy door a gis tey laa ko mas a gis bu ñu romantoon te mbedd du ma ko xam li mu wax fii te kàddoom yooyu mooy kàddu mooy dëgg nee na moom bëggul feeñ ci dara bëggul sax nit ñi xam ni moo def lu baax lii def nag buñ ko nëbbee mu am njëriñ lool waaye nag luñ ko nëbbu mu bis dana ñëw mu feeñ jëfam ji rafet na sell na te li mu wax dëgg la ci moom kon boo yàlla na ko yàlla dolli sutura yàlla sàmm ko te sàmmal ko njabootam li nga xam ni moom la bëgg ci lislaam bëgg ko ci wàllu yàlla bëgg ko ci mbaax lépp yàlla na ko yàlla sottil ci barka yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñi nga am njortul rafet ni am na ko ndax daara ji dañoo fas yéene alxuraan di fi jolli ba suñu sët di ko fi jàngale ba suñu doole jeexeet fekk suñu doom ñi ngi fi bu suñu doom demeet fekk suñu sët ñi ngi fi kon nag yiw wuy dotti ko di sotti ko moom la ñëpp bëgg la sëñ ma saxeer loo am sëñ Mor Diop Ndar am ko ñeneen ak ñeneen am ko ñun moom la ñu bëgg suñu daara ji kon nag xasa ñu ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mooy xéwalu yàlla bi nga xam ne yàlla andi na ko commencé fukki million ak juróom-benn julli yi commencé ñaari junni ñaari million ba fukki millions yi juróom-benn mat na tey ñun ñëpp ñu bokk wax alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi rabbil alamin yàlla nañ dundal ba daal di nekk ay étage ci étage lépp ci barke alxuraan théâtre nag xaalis la Modou xaaral ñu compter la nag sa kii jërë ngeen jëf waa presse bi yàlla fay leen rafet na yàlla fay leen fu mu yegg yéen ko fa yegg alhamdulilah rabbil alamin waa France ñëw nañ ci waa Amérique ñëw nañ ci waa Angleterre ñëw nañ ci ba ci waa Afrique fenn des kon na ko ñëpp moo bare xam ne lii asalaamaaleykum